ma di leen sant kon di leen gërëm cant bu amul àpp ndax képp koo xam ne woote nga jëme ci xamle diine yàlla ji sa tuyaaba yàlla doo nga ko xam yowmal qiyaama këla wuñu itam def ca la man ak ka ñëw fekke ko bu keroogee bu ñuy fay ku ko fekke ñee leen boo ca bokkul woon jamono bii ngeen bëgg a xame ne jullit di jàppe diineem di jamono bu wuuteeg yi nu weesu. kon nag maa ngi leen di gërëm di leen sant ndax lii moom lu baax la ndax jamono ji ngeen nekk ci la gën a amee ñeneen ndax jamono ji fëkk na nit ñi ndax fi mu nekk nit ñi tànk bu ñu seqi intérêt tax intérêt nag muy intérêt muy passion bu jëmul ëllëg day yàq nit ki yàq réew mi ndax réew bu fekkee ne kenn ku nekk sa intérêt bopp rek nga seet kenn seetatul lu baax ci jullit ñi wala lu baax ci réew mi wala lu baax ci nit ñi réew moomu ma ngay bërëngu jëm ca kan mu xóot ma ca kàmb ga lay daanu te nit ñi dong ñooy baaxal réew ñooy defar réew l'islam nag lu dëgër la réew moo xam ne am nañu l'islam dëgg bëggam seen baatin ak seen zahir day rafet bu fekkente ne xamal nañ leen lii l'islam te ñu xam ko te jëfe ko xamu nag buñ ko waccee fee fàtte ko topp seeni bakkan boo gisee réew yi wuute Sénégal it wuute réew yu bari mooy ngëm gi dafa dëgër te sax li ko fi defit gannaaw yàlla mën nañ ne sëriñ su baax si fi nekkoon te farlu ndax te ñu gëm leen waaye bu fi sëriñ su baax si bu ñu fi nekkoon itam te farlu def lépp te nit ñi joxuñu leen seen bopp wala wóoluwuñu leen itam duñu nit ñi duñ ci jëriñu kon itam day mel ne yeneen réew yi rek boo gisee ku mel ne Montesquieu benn philosophe XVIIIe siècle di wax naan pour légiférer dans un pays il faut tenir compte de la nature du sol de la religion du climat moo di am nañu erreur yu ñuy def moo di dañuy roy réew moo xam ne mu développé la te ñun dañoo sous-développé ñuy roy réew mënu bokkulul aada waruñoo niroog ñoom ay loi sax fu mel ne Amérique masalan nga xam ne da ngay gis waaju drogué ba xamatul fu mu nekk jàpp soxnaam di ko dóor ba bu ñu intervenir daf koy rey te yoonu kenn du ca nekk benn waaye am yërmande dem làqu ci anonymat lay téléphoné police ñu ñëw bu dul loolu day dee ñooñu buñ nee góor ak jigéeneem buñ nee droit wu femme muy góor ak jigéeneem sañatu koo def dara loolaa tax waaye nun loolu néewul fi nun kon du suñu loi ndax nun dañoo gëm l'islam nag boo ko gëmee lépp loo xam ne luy xettali mbindeef yi la luy yëkkati réew la luy baaxal nit ñi la l'islam rek mooy si jiitu ñëpp te lépp lu ko xaw a niru ci beneen réew itam te appliqué wuñu ko ni ko l'islam santaane du jëm fenn day daaneel réew ma day yàq nit ña day bonal la fa nekkoon l'islam moom mooy dindi ci nit bëgg intérêt ndax li mu yéene boppam la yéene jullit ñépp bu wéetee day ragal yàlla bu wéet li ko ragal yàlla bu dee àtte kat kan mënu koo ger ba mu àtte lu dul dëgg bu dee jàngale kat dëgg ak jub lay def ci xol yi ñi muy jàngal bu dee xaadi ji àtte noonu bu dee soldaar noonu bu dee limaani jàkka noonu bu dee sëriñ noonu lépp loo xam ne jógewul ca yàlla doomu aadama rek a ko xalaat te bu walaabalee day walaabal ci réew mi mu nekk ci jamono booba bu jamono ba weesoo wala nga dem ci meneen réew dootu walaabal l'islam rek moom sharia an walaabal fu nekk fépp foo xam ne dem nañ ba critiquer atte yoo xam ne l'islam a ko atte woon gis nañ yàqu-yàqu ya walakum fi qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi la'allakum turhamuun walakum fi qisaasi xayaatun européens yi ci ñàkk xam l'islam dañoo critiquer ba tey loolu amputation maanaam dog loxob aji sàcc bu ñu ko fi defoon ñaari yoon kenn dootu sàcc walakum fi qisaasi xayaatun nga jam ñu jam la kenn dootu mooy li ñuy wax la loi du talion yooyu yëpp day daal di jàmm day daal di ñëw ci réew mi européens yi xeex nañu def nañu ay congrès sàkk ay délégation préparé seeni question dem Arabie Saoudite woo borom xam-xam yëpp posé leen ko wan leen ne ñii du nii waaye bañ leen tontoo dañoo dal di d'accord ca la ñu wax adduna li ko mën a jubal man fee indi jàmm moo di jub te ak maandu te mënula amee lu dul ci l'islam boo demee Amérique ñi jàngale moral ñi atte police bi gendarmerie arme bi lu muy gën a bari lu mu bari boo demee tribunal dossiers yi ñu war a atte gën a bari rek loo xam ne lii détective yi yëpp gën nañ ko xereñ
sàcc yi ci seen bopp ñu collaborer gis ngeen mafia bi gis ngeen yooyu yëpp ñàkk diine woo l'islam moo ko waral. jàmm nag du am fenn bu ñu demee kenn mënul woon a gëm ne daañu dem ba ci 20e siècle lii xew Somalie lii xew Bosnie-Herzégovine lii xew ci yeneen réew yi di am te loolu yëpp ñàkk a topp l'islam la. léegi nag nit ñi lépp ci ñoom la aju yombal xiyam ñoom la yàlla di laaj lépp tëralal na leen yoon xam ne buñ ci jaaree seen àddina baax seen àllaaxira baax. léegi nag mag ñi bu njëkk dañoo amoon ay valeurs yoo xam ne mën nañu gënoon a fonk lépp mooy nit ki gore ngor nga xam ne nit ki kenn mënu koo ger kenn mënu koo jënd kenn mënu koo xabal kenn mënu koo jàddaloo fenn ndax dee ko gënal li ko arab yi bi waxee almaniyatu wala daniya dee de mën nañ maa rey de waaye def lu suufee def lu ñaaw kenn mënu koo am ci man mais li ngay waxee rek ne mar du ma tax a naan petit booba ngor googu bokk na ci valeurs yi fi ne woon moo téyewoon société bi ba mu jekk ñaareel bi maandute ñu xamal la ñàkk a maandu dara musula koo jaral nit ñëw bu ko police sax gàcce la ko daan def bu bon yar bi dafa matoon xale bi day yaru ci kër gi dafay am ñu koy yar ci kër gi bu génnee ci mbedd mi am ñu koy yar bu demee ca l'école bu muy jànge am ñu koy yar loolu na mu mun a amee kër gi hiérarchie fi am hiérarchie bu dëgër boo xam ne gannaaw góor gi nga xam ne mooy yilif ñëpp bu fi jógee maanaam xale bu góor bi mag taaw bi mooy yilif ñi fi nekk lépp kenn sañ coo def lu dul noonu wala loo xam ne tàgguwoo ko yaay ji ba ci xale yu jigéen yi kenn ku ci nekk am nga xàq yar ki la féete suuf bu ko defee famille bi jub xocc yaru impeccable beneen famille noonu bu ko defee quartier bi mel noonu quartier bi bu yaroo beneen quartier bi mu dendal noonu dëkk bi yëpp dal di yaru bu ko defee réew mi yëpp yaru xaleel sax bu nekkee ci lu dul noonu booba bu séenee mag xam ne mag mi wala xamu ko mbokkam la wala mbokkam bu ko séenee day nëbbu ndax li muy def ndax bu accès sañ na ko corriger loolu dañ ko mayante woon ñoom ci seen bopp léegi boo corriger doomu jàmbur ñëw bu la police yàqu-yàqu yi ma ne si koo wax dafa bari te man am ma jot yàlla na leen yàlla dimbali taxaw leen noo ngi dem asalaamaaleykum